waqdi duyunan laha al axlaaqu daiqatan wa farrij al karba anna anta muqtadiru. mu ni waqdi yàlla ñu fayal duyunan ay bor daiqatan duyunan ay bor laha yoo xam ne daiqatan yoo xam ne xat na ñeel ñan al axlaaqu mbindeef yi xatal na leen. waaw xam nga bor dañuy wax ni moom jàqare guddi la, waaye boo tëddee guddi di xalaat nu may def ba fay ko, waaye tamit su bëccëg jotatee mu nekk seen jàqare ci nu may def ba kama ko yoral moom duma romb, duma ko gis, duma gis man. moom nag mi ngi ñaan yàlla mu fayal ñu bor yoo xamante si ni yu xatal mbindeef yi al axlaaq. waaw dayna mi ngi jóge ci daana ya diinu, ci la dayna googu di bor jóge. mu ni wa farrijil karba te nga wuññi, yaani kashf bu nekk wuññi alkarba ay njàqare anna mu bawoo ci ñun. njàqare lépp loo xam ne suñuy njàqare mu bawoo ci ñun dëdduñu ba faw, ndax anta yow kat muqtadir yaay ki nga xam ne yow kese yaa mën a wuññi la nga xamante si ni mooy ay njàqare, yow it yaa mën lépp. muqtadir mi ngi jóg ci iqtidaar, moo ko xam ne koo man inda malikim muqtadir. waaw muqtadir dikk na ci alquran ay yoon. mu teg ca ni wa kun latifan bina fi kulli nazilatin lutfan jamilan bihi al ahwalu tanxasiru bokk. mu ni wa kun te nekkal, loolu nag lim ci namm bu nekkun ci yàlla lim ci namm mooy ak ñaan rek yàlla ñu defal latifan li nga xam ne mooy ak lewet nga lewet ci ñun. moo tax mu ni bina ci ñun, wa kun latifan bina yàlla nga lewet ci ñun fi kulli nazilatin ci lépp loo xamante si ni day wàcc ci ñun. lépp looy dogal ci ñun daal mu nekk loo xam ne lu woyof la. lutfan ak lewet ak oyof goo xam ni jamilan guy rafet la bihi ca woyof googee tamit tanxasiru ci lay wuññi ko al ahwaalu njàqare yi. xawlu njàqare lay firi tamit li ñuy wax xusn, ahwaal mooy jamcu ba. bu ne arab bu ne la nag inxasara yanxasir, bi nga xam ne inxisaar mooy masdar ma mooy inkashafa. bu ne la sha'rul mar'ati inxasar mooy inkashafa sha'rul mar'a. waaye foofu dañi ko yàlla sun borom bi lépp looy wàcce ci ñun du ko dogal ci ñun nang ci lewet, mooy nang ñu ko dogalal muy lu woyof ci ñun, woyof gu rafet goo xam ni tanxasiru bihi al ahwaalu, nga xam ni mooy suñuy njàqare dañu ci wàññi ko dem tàggoo ak ñun. mu ni bil mustafa al mujtaba xayril anami wa man jalalatan nazalat fi madxi suwaru. bil mustafa yàlla na ne nag ca kañu tànn ka, al mujtaba ba tey kañu tànn ka. waaw istafa ijtaba ixtaara yooyu alfa la mutaradifa. waaw yàlla nee na wa kadhalika yajtabika rabbuka ba muy wax ak Yuusuf. waaw wa idha lam ta'tihim bi ayatin qaalu lawla jtabaytaha. dañ lay laaj kawteef, waaw ba pare naan la boo ko indiwut ñu ne nga di leen man mënuma ci kawteef dara, yàlla képp dong rek man lool ñu ne la lawla jtabaytaha. boo ko soosoon waaw yitte ne mooy sos dara. waaw yitte taba nag lim ko namm ci yonente mooy mu tànn ko ci mbindeef yi yëpp. waaw
niki ni nit di sosé dara ci dara génne ko ca mu ne ko bil Mustafa yàlla nekk ci sunu sang ba ñu tànn al mujtaba di ka ñu tànn tamit seppi ko ci lépp xayrul anaami ka gën ci mbindeef wa man ak nga xam ni nazalat wàcce na jalalatan lu tedd la yàlla wàcce fi madxihi ci di ko tagg lu ko ca fan la ko wàcce assuwaru ca saariya mooy saari alquraan ya waaw mu lim bëgg a wax foofu mooy yàlla sun borom bi yal na julli ci gën ci mbindeef ko mu tànn nga xam ni moom dafa wàcce sax ci biir suwar yi ay laaya yoo xamante si ni day tagg jëmmu jooju di ko tagg moo xam ci jikko ak jëfalinam kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam jalaala mi ngi jóge ci jalla waaw da ngay dégg ñu an jalaalatul malik lim ci nam mu mooy dàkkantale buur bi waaw léegi nag da koy dàkkantale ak laaya yi saaxibul jalaala ak yu mel noonu da koy dégg mu ne nag ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما شعشع القمر loolu mu ni bil Mustafa yàlla na nekk ci Mustafa loolu lan la thumma salaatu ak julli yàlla na ne ci moom alal muxtaari na ca moom moomu ñu tànn gis nga ma talaat feek mi ngi fenk bokk shamsu nahaari jant bëccëg wama qad sha'sha'a ak feek mi ngi leer alqamaru weer wi sha'sha'a nag buñ ko waxee mooy weer mooy sha'sha'a daw buñ ko waxee mooy intashara xafifan mooy leer gi tasaaroo gu yem comme nga xamante si ni weeru guddi waaw man na fee ne ba tey ngay xool dara doo ko gis bokkut ak shams gi nga xam ne moom saa yu fenkee rek lépp leer du jar taalub lamp du jar taal dara man yàlla na nekk nag julli gi da ko julli ñoom ko jullee woon rek julli goo xam ne kon du fi jóg ndax naturellement yàlla loolu la def chaque jour jant di fenk waaye tamit mu toog ay jamono weer di am noonu la dund bi doxe nag feek loolu mi ngi am yal na yàlla di julli ca ka mu tànn muy sallallahu alayhi wa sallam thumma ridwa an abi bakrin xalifatihi man qaama min baadihi li diini yantasiru thumma ridwa ni ki noonu mu gërëm an abi bakar xalifatihi ka doonoon ab xalifaam wuutu ko ginnaawam man qaama ka taxawoon min baadihi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yantasiru di dimbali li diini ñal diine jooju di diine lislaam wa an abi bakrin wa an abi xafsin alfaruqi saaxibihi man qawluhu alfasl fi axkaamihi wa umaru niki noonu mu gërëm abu xafs di alfaruq ka nga xamante si ni moom mooy taqalekat ba ka nga xam ne mooy saaxibi àndandoom ba man ka nga xam ne qawluhu ay waxkam fi axkaamihi ci atteem alfaslu wax la joo xam ne juy tàqale dëgg ak neen la waxam moom bu ko atteere nga xam ne lee mooy dëgg lee mooy neen kooka mooy kan umaru yàlla na ko yàlla gërëm moom it wujud li uthmaana dhi nuurayni man kamulat lahu almaxaasinu fi daarayni wa dafaru nee na wujud tanga tab ngi jóge ci jaada te juudu waaw moo tax waykat banaan jud yaa waladi bima malakat yadaaka mooy baaxal waaye buñ ko waxee nag mooy defal taranga rek li nga yor moom joxe ci def ci taranga waaw jaada alayhi bi fadlihi mooy takarrama alayhi mooy tabe na ci moom waaw kon nag wajud di Usmaan yàlla na nga tab ci Usmaan dina ray ni borom ñaari leer ya nee na dañ ko dàkkantale ngir ñaari doomi sallallahu alayhi wa sallam ya mu jëloon
man ka nga xam ni kamulat mat na almaxaasinu ay rafet xusnu maxaasin mooy jamoon ay rafet lahu ñeel ko man ka nga xam ni kamulat mat na lahu ñeel ko almaxaasinu ay rafet fi daarayni ci ñaari kër yi te muy àddina ak àllaxira wa dafaru ak ngañaay waaw yàlla may na ko ngañ waaw bis jot na mu dépassé ci xaalisam ba sallallahu alayhi wa sallam wax ni moom Omar lu Usmaan defati fii moom ku doon dund la bokk na ci ña doon dund ba pare ñu xibaar leen ni àjjana lañ jëm kada aliyun ma abnayhi wa ummihima ahlul abaa'i kama qad jaana alxabaru niki noonu yàlla na yàlla gërëm Ali ma abnayhi alxasan wal xuseyn ak ñaari doomam ya wa ummihima ak seen yaay damay fatimatu zahra bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ahlul abaa ñi nga xamante si ni ñooy njaboot ga nga xamante si ni di waa kër ga nga xamante si ni ñooy waa këru lambay ga aba buñ ko waxee mooy kasha kisaun mashquq mooy ak lambay gu nit di teg ci kawam mu ni kama qad jaana comme ne mu ñu dikkeele al xabar ba al ahlul aba loolu lay tekki nekk moom li muy junj foofu mooy xabar buy dikk ni ñooy ahlul aba waaw ni saadun saidu bnu awfin talhatun wa abu ubaydatin wa zubayrun saadatun ghuraru ni niki noonu saad ibnu abi waqaas said ak ibnu awf tamay abdurrahman ibnu awf talha niki noonu abu ubayda dañu ko xam ci amir ibn al-jarrah ak zubayr ibn al-awwam ñooñu tamit yàlla na leen yàlla gërëm te ñooñu kat saadatun ay sangalan sayyid saada mooy jot ma ko xurarun yoo xamante si ni kenn weex tàllalan kenn wérantewut seenu sang ñooñu it ca ña yàlla ña sallallahu alayhi wa sallam bégaloon ci àjjana te ñuy dund fii lañ bokk ñoom Saad muy Saïd Abdurrahman ibn Awf Talq Abu Ubayda Zubair ni wa Hamzatun wa kada al-Abbaasu sayyiduna wa najluhu al-habru man zalat bihi al-ghiyaru nee na yàlla na gërëmit Hamza niki noonu Abbas sayyiduna kay suñu sang wa najluhu wala nga ne wa najlahu ak doomam ja alxabru kay fóore ba alxabru yaani alaalim mooy borom xam-xam man ka nga xam ne zaalat dañ na bihi ci moom alxiyaru la nga xamante si ni mooy ak wuute wala xew-xewi jamono lay sot xiyar buñ ko waxee xiyaru dëhr mooy axwaaluhu wa axdaasuhu lay soppi jamono lépp luy soppeeku di soppi jamono loola deñ na ci soppi fóoreem googu mu doon moom ka nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Abbas yàlla it gërëm ko moom it mu ni wal ahlu wa sahbu wal asxaabu qaatibatan ma janna laylu dayaaji aw bada saxaaru wal aali ni ki noonu tamit ñoñ ña aal buñ ko waxee borom xam-xam yi nee nañ mooy aqraba ña joge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii tamit nee nañ mooy képp ku dugg ci yoonam wi topp ko bekk rek yawmal qiyaam wax yooyu la ci borom xam-xam yi wuute wa saxbu mooy saxaaba ya àndoon ak moom yal na leen yàlla gërëmit wal atbaaw ak képp ku leen topp qaatibatan boole seen waaw kon kooku matal na moom lépp ku ni warante wut yëpp dana ca dugg qaatibatan yaani jamiican ma janna fekk mi ngi lëndam janna laylu yaani azlama mooy lëndam na ma janna laylu fekk guddee ngi lëndam addayaaji ay lëndamam dayaaji jamcu lati duja waaw li ñuy wax dujaatin wala dijaatun
loolu dayaa ji jamu am la fekk guddee ngi lëndam rek yàlla na yàlla di leen gërëm aw bada ak fekk ma ngay feeñ yani bada zahara fekk ma ngay feeñ as-saxaru waxtu saxar te mooy waxtu ginnaaw fajar noonu mooy commencé leer loolu lañuy wax waxtu saxar waaw lañ cay lekk lañuy wax suxuur mooy ab xëdd tamit kon alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah di sant yàlla bu wér a wér nag ci lim ñu may ñu commencé lii mu yàgg di la ci sant it alhamdulillah te yàlla nañu yàlla defal luñ ca xamee muy xam-xam bu ñuy jariñ fii ak fa ñu jëm waaye nag may ñu ak jëfe te lañ jëfe it mu nangul ñu ko